landabutv.com di fessel bepp doxinu mbotay gu nama jeme rew mi ci kanam bu len faté abonné ci sen bi tangen beus kolos notification bi ngir jot yeneeni video yu gëna tar Seigne Khassim Diassou Seigne Abdoulaye Mbacké borom deul bi sa way juro ne ko Seigne Abdou bu ne ko Mbacké mu ne ko tax jaan ci xam nga lum doon wax Seigne Ndo ba mom Seigne Abdou ne ko lum wax mu ne ko jaan ci def na doon toge tag sama yaay neenama soxna Yassine Bousso sama yaay wacc na liggey dongo yi ne ko buñu démé da nañ la bolé ak Seigne Dara buñu ñëwé ci all bi rek ngay def yu démé war ak diko wax bañ démé ñu bolé ko Seigne Dara ba Seigne Dara fini ko ci kanam tuuti ndaw joggé ndjarim ci Seigne Touba ñëw di jël Seigne Khass wax Seigne Dara ba ne ko way juram da wacce liggey soxna Yassine Bousso Seigne Touba né nañ ko jël ci daara ñoñu non lañ meloon ci saay ak ci batti Seigne Abdou daana wax Seigne Mor ne ko luma fekke suma la gisé rek melni gis nañ ni ma bokk Seigne Touba sama beut yi day metti metti bu upp bo bi daanaka neelewuma xawma woné dana mëna taxaw fi ndax sama beut bi day metti ba boko xolé doyna war waye mané duma silma xam ndax Seigne Abdou sa baye dama ko mi non lol di and ak Seigne Mor difa dem ba benn bi Seigne Mor def ma cey yoni Daru Rahman gannaaw gi mu yegne Seigne bi day ñew mu fomm ko fomm ga metti ma may joy ba wanen bi señ bu ñëwé señ mor ne ko sa waji de gis nga ko bi ma koy yoni ci yow far yegni yaangi ñëw ma fam ko motax mu joy bu bëtam yi melni mu jang taf li ci samay bëtt mané bëtt yi mom lu metti metti duma sil ma xat ci sama dund ndax señ bu taf li won na ci té lool la gëm kon mbacké ñi ngi lay dalal jëre jëf mbacké yalla na la fi yalla bayyi sam la té watu la té ar la ci say ak ci batini kon señ cheikh sa wayjur fofu la nekkon xamona mbopam lima wax legi nit ñi dañuy wax naan gëm sa bop da xew legi ko wax mu naan diw da gëm bopam wala man dama gëm sa mbop dedet nit du gëm bopam da koy xam gëm mom nañ ko def yalla rek ak yonte bi Seigne Touba koku may liman al imanu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusul gëm mom yalla lañ koy def ak yonent ak malaaka yi ak bis pinch ak téré yi waye xam sa bop nak lañuy def nit day xam bopam moy tax nga xam li nga wara def ak lo wurta def xam fo wara dem ak fo wurta dem xam lo wara wax ak lo wurta wax neena la legi Seigne Touba neena man daxala ma day soy toxima ku tabbi ba robu miawtef ñu tumal la kon nit day sëgi bopam nit ku yiw day sëgi bopam ci sahir ak ci batin bay modu ñang nak fofu la nekkon taxaw doom adama yi ci sahir ak ci batin taxaw doom adama mën ta wessu nit ko xay tagon ak sagom ay rab japp nako bam wacc ay siram ñu diko yew muy doore ñu andi ko yotle ko nga diko yor bam doonaat nit lu ne nga daj ko ci mom bamuy solat ay sir budé goor mu mëna dencaat soxna yor ak njabot budé jigen mu mëna dem kër am fa njabot koku ak liggéeyam yalla kër xamul nam tol té ni mala wax kéra bama fa démé bis bu fa dem mi lett jank bobu nénama Babacar mané ko mbacké mune ma xalama gi gor gor sa mam dé bimu démé ak légui muy Seigne Tayfa ki mo fi juroom ñaar fukk yo xamné ku ci né bañ koy indi dama koy dañ koy yew ki mo juroom ñaar fukk nit ño xamné ku ci né bañ koy indi dañ koy yew kokku nak defana né nim doon dimbulé doom adama mune su ko yew nit ko yew sa doom wala sa soxna wala sa borom kër ñu yew ko yobbu ko nit koko teye ko diko defar di ci ñaan ba yalla dimbalé ko ca mu doonaat nit bobu liggey su amé fum tambalé amut fum yam kon nak koko koy fatalikou jikko mi ngay fatalikou ndax jikko moy ni am solo jikko ya lañuy fatalikou la jiddu bay rafet lepp jikko ya lañuy fatalé sëriñ dafa am kaddu yu mbëgg jallalé kon lañ ko jox kaddu yi mu jallalé ndax li cérémonie officielle rek la cérémonie officielle nak waxtaan yeen cey def bu meuna sori waxtaan yeey meuna sori yoyu guddi lay doon ñi ñepp ya leen meññi han loolu liber bi deg lu ma wax la ci tuuti loolay deglu Seigne Moussa ka sax way nako Seigne Moussa ka neena mbacke ngusso de xube lañ xamanté
mbacke musso bi ay jambour lañ won de xamanté wuñ won Hussein bokku tambalé Khoubé Khoubé nak mu nga joggé ca Masjid Khouba gis nga ñi sant ci sé fuñ sant diko tuddé Khoubé Khouba lañ ci djublu wala fay yaak Khouba la yonent bi jëk tabax jakk bi Masjid Khouba ko aji makka bo la nexé dem fa siyar fofam moy sen ciosan ñom fa lañ dëkk ñi sant ci sé waaw Masjid Khouba Khouba gogé lañ dëkk fa lañ gaddaay motax seigne Moussa kané mbacké mbussobe Khoubé lañ xamanté sen mam yu baxé fofu lañ dëñjanté lako waral sen mam ji Ahmad Ali mu ñew di la jakam ji Boukar Ali muy taw ci guddii mu taxaw di jang di wëré yéré ak téré ak ñay jang bu bëss té ñu fekk dara am pour ñu xamné ki amnay kramo soyul seigne Khoubé ko téyé may ko doomam mam ko jëj sisé ngir jissul morom kon Ahmad Ali Bousso ak mu tabar Bousso ñoo bokk nday ak bay Ahmad Ali Bousso nak mu jog deru rekam ba aksi Khoubé keur mamam fekk mu difa jang xam xam bi Ahmad Ali ñewé nak dal ci pench bi yalla dogal bi guddi gi soré beut chef bi té amuñu fuñ ko mëna fat ak bagagem ak tiré mak dongu yim yor mu fa daana taw taw bu bari muy tari alquran di wër dongu yi tiré yi mom Ahmad Ali Bousso ba asaman set nam ko doon wéré naka taw bo wéré wala ngaan duggu ci biir tax taw bi defuko seigne Khoubé dal di xamné ki amna luma andal té mag ñi daawu ñu maye seen doom ju jigen ngir alal dañuy xamné ki kat kuñ bokal dérëm kuñ bokal ak bilaye la xamné ñu ku jeex ci yalla ñi ñu yëkëti seen doom jox ko way ñom daawu ñu maye ngir ay jooni mu dal di jël doomam soxna ko jël sisé dal di ko way may mu ana mom benn doom bu jigen mu soxna Bousso ma ta dem kër mam ma aram jël ko am ci ñaari doom yu goor ahamadou mom soxna Bousso ak sayer soxna mom soxna Bousso wala sahib lo ci def wax ahamadou mom soxna Bousso bir soxna assalam mu jël soxna jaari Bousso wayu cheikh ahmad bamba ñeme ñi ñep tawakkal jere jëf alhaji pap jere jëf seigne bay bay may ngiral ñu ngi lay sant bu baaxa baax di la gëreum man dama lay déggé damay tedd ba guddi 2h dem 3h man duma nelaw guddi danaka sama machine lay nek leg yu bari dama koy roté ci yow sa kaddu nak ma sha Allah nga am fasaha bo xamné keman la waaw pédagogique bi nek ci yow dal ma sha Allah mom dal kaggu nga ñi lay ñaanal dal moy yalla nga wër yalla nga mucc ñong koy ñaan serigne bi mu ñaanal lako nga yag ci lool ci and ak wër waaw moko war ci bis kon lol doyna seuk waaw lol doyna seuk waaw kon nak di wax rek alaaji pam ne di mbacke borom deur mom seigne touba legui ni seigne bay kiran dafa wax lu am solo muy xam sa bop seigne palu sise mo bax ma sama wuyjo dane won xam sa bop ñett la xamal li ëpp sa bop xamal li sa bop ëpp xamal li sa bop tollal neena bo xame li ëpp sa bop do yanu lu dis do yanu lu ëpp sa bop ndax wolof ne ku yanu lu dis saw doxine ñaaw li la ëpp ko la ci fekk yedd la li nga xamne ya ko ëpp ndax buñu fekkon ku mag muy xëccok ak goné aw ñaddërem su boba mag ni lañu yedd bayyi li ya ko ëpp waye li nga tollol ko la ci fekk naw la kon loolu da fay lu am solo jëm ji kiko yabal muy serigne muhammadul habib da fay ko xam bopam jëm ju xam bopam mi ngi non jëm la jo xamne damay séré ci mom né mbax du nit mëna am bu togg ak señ mudu xet lam yor woyof gu nit mëna am bu togg ak señ mudu xet lam yor dem la jo xamne bëggul ku koy wané señ mudu bëggul lool nit la ko xamne ku bëgg doomu adama la ñew na ba fi ci kër gi sét ci señ cheikh ni ñew na bu ci kër gi fi sét ci señ cheikh ni tay yi nak bis bi mu yabal rakam insisté na ci lool bis bi ñor ko woma téléphone dem ba légui ku tuuta mu yabal señ mudu keman ni di rakam kon serigne bi sant nañ bu baax ci touru serigne bi kon duñu def dul alhaji pap xamna ne mu ngi ci telephone bi jëm ji ñogi sat nga ñaanal muy serigne cheikh mi di khalifa serigne mod ndax alhaji taala sise mom ciana ba dane cheikh lum alhaji taala sise mom ciana ba dane dem ba bi lu baax baax na doomu adama su faato lim fi baye ginaaw muy tariika muy lañu wara dom neena ba bi lu baax baax na waye ba bi lu baax ko upp dole bay mbay neena bo fi boye lu baax te bo wo fi lu baax lo fi baye ngi rafa bo fi boye lu baax ba fi ñu baax lu baax lo fi baye ñu sam
dem wax na ko fi ci plateau biñ doon def ci i radio am rek dem kon serigne bi jëm ju bax la liko serigne modou baye muy liggey gogou yak ci dara ndax dañ ne ku yok lu way bok soko yok ya ko wañ motax way kat bu baaxu serigne fallou cissé ne lu way bok bu lu yam rek ci lek lam fa fek ne ci lu koy yok mo gën fexé jek ñeneen ñak ragal leen gatt lool nak dalu mu and ko mbolam ay rakam kon nak duñu def lu dox serigne mu ñaanal mbolo mi cheikh loum ngey moko yabal cheikh barge maire du commune du daru nayim mu ngi yabal monsieur cheikh loum mi ngi ni di yexi kon ñu dalal ko mu tok mom mo top ci ki nga xamne moy cheikh barge muy cheikh loum kon demal nga aladi pap kon ñu jox la carte bi rek nga daldi bayyi serigne mi ndax togaay bi yag na mam tayba bon ko de defal bis mu sokki ko ci serigne modou ñang serigne cheikh diko def andaki bokam mam cheikh rafal ñew serigne touba ñew lolou ken du kulet balisa ñu ngi lay ñaanal yalla yalla guddal so fan sa mag ju bax ji yalla nako fi yalla yagal serigne modou abid mbacke mom nak jambi yalla yi ñoo tax yalla defar ko xébut kenn ta kum jaxoso nga soppiku dañ koy ñaanal yalla na fi yag ci wir barke serigne touba xamna sang bi jotaay bi day xawa yag fiñ ko yeni mu sawar fi lol am fi mbekté ñew fi ndax magam ji fi ñew ca kenn ko xamne serigne modou abib ku tax mu yone koku ñor nako lol ndax koku ndawul serigne bambala neena bu ko defé ñu talal suñu loxo mu ñaan yalla na yalla nangu ñaan gi nangu len ñaan tay wax amin amin bu ngeen noppi ngeen bayyi mu genn ndank bismillah ma fari seigne ma fari ndjay ah koko day tourando akay mbacke mbacke balla ñu mbacke akay mbacke mbacke ñu jëf mbacke ñu gën go xam ci serigne bacci mbacke mom serigne moustapha basirou mom serigne basirou mom serigne touba mom moy maire bu commune bu daru salam tip di ñaanal sama xarit ba serigne basirou mbacke tip yalla nako yalla doli yermande di élection yi ñëw mom ni le serigne muntaha dessiné ngir ñu jital ko fa ni ñu voté yalla dogal mu gagné kon ñu non ñu xéma Fëri Ndjay coordinateur bu parti réew mi mi ngi ni tok top ci Abdoul Fatta Gueye mu jité Touba ca kanam ki moy adjoint bu Abdoul Fatta Gueye mu ñu xéma Fëri Ndjay ni ñu dégg nek coordinateur bu parti réew mi fi ci Touba nekkon ci ñu investiron ci élection locale yi ñu genn mu jité won nekkon tête liste proportionnelle bu coalition benno bokk yi monsieur cheikh loum nek secrétaire bu municipal bu daru nayim cheikh bara gueye yabal ko fi monsieur cheikh loum mi ngi nonu and ak délégation kon dañuy bayyi serigne mbay ngiran mu dal di continuer xamna serigne mi ngi sant fal xawna ñoo yag lol ci jotaay bi su ko defé rek inshallah bu ñu noppé serigne man leena yalla mal rek xamna jotaay bi yag na ma sha Allah su ko defé rek serigne mbay ngiran fim tollu amna solo lol ne ñew après inshallah ci arun ma ak yow wa min nan ko serigne mbay bismillah nga dalu fa nga nekkon ma du ngeen denc jigen yi ñi wax geur mi ba mom de mbacke denc guñ ko serigne touba ne len bu len ko denc mu ko de jigen yi geur mi de ku ko denc ku dul libre faal sa xawit ak sa gëng ben lay doon ibra faal nak sanni nako fo xamne bu fa xatar bi bo won bu ba adini tukki du la so koku nak kon da soy motax serigne touba ne ibra faal daf ma def nima yalla def nima yalla def rek lama ibra faal def da ko neex lol nima yalla def da neex ibra faal akum na xale nak lo ci man
Seigne Touba niko yalla def na lu neex bu la nexé rek nga bokku ci waye bu la naxaré nak dang cey man dara neew te bokku ci nga gën ñak ci bokku yalla fay yalla fay de bokku ci yalla fay barki dem rek la am ku ñew ci juma jaarim difa tu te agon na ci doon cardinal cardinal nga xamne fam nekkon nit moko yilif bir bu neew mu doon lappé waye sun borom japp ne ko dimbulé ko waye mom mu wax ci lamiñu bopam ne ci ñamlé moy jëm ji tok mam cheikh ibrahim fall moy serigne bassirou ba nga xamanteni and na ko baxti bako baxti tollu ci dem mom la wo denk ko yoon wi bay moussa diouf momani biñu ne ko baxti ñibina touba jogi ndjereem ne fek ni ligue na cheikh fall bu mu geureum ma dem ngaay sam ko keur ne ma ligue lu dali marakis yu dubal talon fek ko ci jakk joji dox digënde ke serigne assane fall ak ke serigne ablaye fandar salaman ci era fall moko mi def ci ndigul borom touba borom touba jox ko ñetti gali téré salaman ci fall gas ñetti gal téré yo sool ko ci oromu jakka ja borom touba jox ko ñetti andari soof bu ne ñu ënd ko ëmb ko ci kaal ak soy salaman ci fall jël jenn andar ji def ko ci jakk joji rid dafa jakk ci ndigul ko bax ki jenn andar ji mu def ko ci armée li ndari mi ñu tudde du goraw jenen andar ji def ko ci keur gum tudde won makatal mu karam fala wacc ligue mom man ci ibrahim fall bay moussa diouf nenama bima ñewé jël dali marakis dubal talon yi jox ko ne ko ma nga lay siara ku baxti mun ma mustapha man ko fall mun ma li ma lay bëgg wax bama ko siara fall di wax dal yi mu sol ma nga ko jox ne siara fa sulli dam sulli fummi dal yi mu solon sol dal yi ma ko jox ne fonk leen barab jakk ji fila mu degg ci sen mam borom touba mbobu mom seigne bamba rek lañ wax ne bima ko fi gisé dama ko ne ana wang lu mu doxum nor lu seigne bamba yut sama keur ndako bakki mum dewul fet ken dako fek ci ne munima dama bëgg ñibbi touba te dara taggu ci ne man ko konde mbakki xana de ma yobale muni firalay bayyi ne ma ñaan ko diko yobale muni firalay bayyi musa diouf muni sar muni bama ñettel sama kaddu ni ko mbakki yobale ma ni seen mam seigne bamba dani muhammadu rasulullah ni ni sallallahu alaihi wasallam ne man ni ñi tek ne man ha ne muni bimu ñewé jamono da and ak sayyidina ababakar sadiq mu taxawal ko aw yonam balu mata taxawal ci aw yonam mu taxawal ko bamuy dem mu baye ko ginaawam mu taxawal ko ginaawam balu mata taxawal ginaawam mu taxawal ko ni ma ibrahim fall man ko mbakk mun ma yow mi bima ñewé dama and ak yow nga taxawal ma sama yoon balu mata taxawal sama yoon nga taxawal ko kon nak bu may dem dama la fi bayyi nga taxawal ma sama ginaaw balu mata taxawal sama ginaaw nga taxawal ko neena gess ni he dom li rek tax seen man baaw fi kat dom li rek tax seen man baaw fi kon mom la denk yoon waye bama ko denké yoon wi nak li tax mani mam ibrahim fall mo cheikh mohamoudou bassir su ko de ma jox seigne bay ngiral mu yegale conférence bi am mousta difu lu melni pap pep motax denga li tax mañ seigne bassir mo cheikh rafal bama demé ba 1930 sama cheikh rafal waje fekk ku bax ci borom touba khadim rasoul dafa dajal limu am ci ala lepp da ko mang ni luma am nañ ma ko dajale ma jox ko seigne modou mustapha mbacke sama sangu bax bi ñu roñ kër gi lepp dajalal yi jur gi lepp ñu genn ko bëkk neeg yu xoo ni kër ga tass na mu ne lu ko tass ni dara di su ci faal mu ne lo fi am na genn ma yëk ko seigne modou mustapha mbacke sama sangu bañ ko yété lepp lolu bis dimanche la wé at momé wër wa da teru di ben pon dimanche tam xarit sama cheikh faal mab lepp ci seigne mustapha mbacke amutul dara xolal dimanche altiné cheikh mamadou bachir nuyo ci mam ko bax ki ba cheikh nang nuyo ne ko seigne mamadou bachir de moy nuyo ma cheikh mamadou bachir ñu ne waw te doomi seigne touba bu nuyo addi yalla da ci war te luma am demb yu bunako cheikh nang muni faal muni keur ga dara nga fe muni ko dara nga fi defal
may dara ji fi nek lu ko fi indi muñu ko julo bi ñu teyewon bagasam ñewna joxene fi ñen fukki dirim ngur du adde ki dekk di ngagn innaf tolop alarba fan wiri dirim mu jurum ñaar fuk ndongale tok diko bayim di jebali ci suba boyene ko ñaar fukki dirim mu jurum ñen fukki dirim ngur du jaban ma wal mohammed na ñew ne ko bismillah seigne mohammed bashir ñew mam ci ibrahim fall adde yal ko ci altine je lañ Seigne Mamadou Bassir wax ko aw lonam Sante Afane ko Mamadou Bassir muneko faal muneko fananal Cheikh Mamadou Bassir jampal ko yoon wi muneko Cheikh Mamadou Bassir sabay dama di gangan tangan nga appal nako ba ca soxna may chatma te man yibra fa jugna ba noppi ginaaw ñu nga nak fananal Cheikh Mamadou Bassir dembal ko yoon muneko Mamadou Bassir muneko mbacke muneko bo fanane dana la bolé mbolo mo xamni duto takali ko ñum ad nak al-akhirah Seigne Mamadou Bassir fanan asaman ci da talata de ñetti fane tam xarit saman ci le farqi ba cheikh ñang xam gu mu gep tok ni saman ci un fall da de jéganu jël bob bi jéganu ko ci podju ba cheikh ñun Seigne Mamadou Bassir tok ñom ñetti kep mu nekk ci waccay nak waye waccay wu and ak sagu na sa mam ji bax ja dan tombe ci ndiarim saman ci sol jël barama diko tomb suuf na dibir altiné talata lamb jo toj te galen bang ci sama poche dibir altiné talata lamb jo toj dom te galen bang ci sama poche bassir ñang ni seigne bassirou ah sangé bi muniko mbacké muniko magde bo togué ak mom may wax ak yow ba ngay xam limay wax ba xamatu limay wax da nga amuk jaxlé bama waxé seigne bassirou lolu samam ci le fani siget mi ngi teud da ñenti ñaari beutam dakalo ak ñaari beuti ba cheikh ñang mune cheikh ñang ay bal ma cheikh ñang momi dama ni waxtaan wi neex na trop nonu la nak jotaay murid nonu la dañ wax bu jakk ñu joxe adiyé mam cheikh rafal te ñu nek ta das nunguna seigne bay ba nga xamanteni wax na ni dibir altiné talata dom lamb ji toj tagalen ba nga ci sama poche ta tay la talata ndax seigne bassir fanan ci bisu altiné ba tay la talata ba cheikh ñang ni seigne bassirou mag de bo nekk ak mom muy wax ngay deg ba yag muy wax xamato la muy wax neena jaxal sa man ci fa tiene ñaari beutam dakalu ñaari beut ba cheikh ñang mune faal mune ko diw amna ngeerumul yalla waccanako diw amna ngeerumul yalla waccanako diw amna ngeerumul yalla waccanako waye diw ak diw ak diw amna ñu ngeerumul yalla wacce guma len waye mustafa faal dina len wacce ba cheikh ñang joy nga cheikh ñang bo joye ka dom do neex waxtanal ba cheikh ñang joy Cheikh Ñang mune faal mune bo joye do neex waxtanal daldi wuyje boromam Cheikh Mamadou Bassir daldi randu ci defar mam ci Ibrahim Fall bamuy yegg momu ci mom defar ko bamuy yegg Cheikh Mamadou Bassir ndak sa mam kon motax mo Cheikh Fall ndax mo ci mujj bam ko defare wax ni duko dingan bobba ma ñew waaw Cheikh Bassir da waaw Cheikh Ibrahim da xon Seigne Bassir ni ko def bam mutey mu Seigne Bassirou defar ko ba noppi daal nit ñu kat dem ba ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké Ali Sattou Aslam mune ko nang mako yobul Touba bo deme nang mako falanal keur Serigne Fallou Cheikh Mamadou Bassir mo indi borom Touba ni Seigne Bagn nga daan wax moko mo indi mam ci Ibrahim Fall Touba bam ko indé Touba fananal ko Touba ba sa man sété Seigne Cheikh mangi tok Serigne bi Seigne Massamba mi mamam ju bax ja Serigne Fallou ni faranal ko kërëm ma togg ak sonu kunda mbakam Serigne Fallou ya astu jañ def di soxna Serigne Fallou te bot na sonu kunda te sonu kunda fi la fekk mamam mu togg non ñet kep muniko Mariamu kunda muniko Mbacké muniko kër bi Serigne Bassirou fananalé Cheikh Famam Cheikh Fall ke Seigne Fallou neena keru njulul Seigne Fallou la mako wal mako togg ne asaman set manena dem ci ginaaw keur gi
dama ci pof tammi matti mu tangalé café néma genn fiñ ko teurel ma gis mu ak kess bu jek ñu sang ci mbalanum leen mu do ñu ni ndey sunu kunte dama tit mu ne ko lu tit lo mu ne ko dama non na genn ci ginnew ko señ fallu gi kon bobu Touba reeyul dama ci pof tammi matti mu tambalé tangalé café ma gis lu ñu sang mbalanum leen mu ne ko sante yalla samaam cheikh ibrahim fall dañ fi indi bi xana ñëlé la japp nga te di nelaw nit kess cheikh moutoua mbak ali sat oussam yeksi nit kess cheikh mamadou bassir yeksi ya ostadiagne nena serigne fallou serigne moutoua mbak niko serigne fallou ndax sa baye cheikh waxana la ci bopam dara mu niko dedet serigne fallou ni serigne bassirou ndax waxana ci bopam dara yomi ko mujjé fuñ ko wara def mu niko dedet ñu ne kon nak digënté Saba Cheikh Ibra ak ko baax ci dara waru fi dox ñu waju wacca yu indi ko ci juma ji way Cheikh Rafadu nangu ndax ñam bi fiñu koy waji li bëkk indi ci kanamu ci penku juma ji nit kess ya estudiant ni Seigne Mundou Mbacke Sadikh ba aksi ni man da andana ak Cheikh ba ci armel yi mu dagg ak dimbu go ndaw felet tarikow ya felet reen ya yanako samp ko ni ma ahmadou ndumbe maneko mbacke moni buka sa borom dogali fi moy sama barab ni ma fi nak jak seigne bambawan fi la dan julli lati mo dim ci geejgi kon serigne cheikh mamadou bassir moy mam cheikh ibrahim fall mbacke kon nak bisu mama ndax ku mujjé te serigne bassir mo mujjé mam cheikh ibrahim fall ri dan wa rahmatay min allahil badi khair min dunya ma fi ajal xawa xoj waye wax deug yalla yaangi won fu am solo sof say kaddu yu bay may ngiran mi bay bay nak mbolo mi sakku nañ nga yaatal ci kanam motax serigne mam mor mbacke bil mom cheikh mohamoudou muntaha mi ngi nonu kuy dem ci cheikh mohamoudou muntaha ragne nga ko muy lire daire yi comme nim koy lire rek serigne bi neena ma sha Allah mi bok serigne mam mor mbacke serigne bi ni rek lañ koy jox su ko defé serigne bacci mi daldi ñaan kendo serigne bi tewsi na ci jotaay bi kon monsieur ma feuri ndjay bu parti rew mi nuyo ba gëna tedd di len ziaré ziaré bi gëna mag waye di jital ci nuyo bi suñu kilifa gi tok di suñu serigne muy serigne Massamba Mbacke nek maire bu Daru Salam Tipe non lañuy nuyo serigne Mamor Mbacke mi ak ci légui di suñu serigne di suñu xarit di suñu wolere waye di nuyu mbollem kilifa yi fi tew yep nuyo njabot gi dañ koy tek ci loxo serigne cheikh fall serigne cheikh ñang mu jallalel ñuko ci mbollem njabot gi yep ak mbollem mbokk yep waye di nuyu suñu xaritu bop muy Arona Cissé nek suñu xarit ñu xamanté bu yagg waye xamanté bu rafet li tax muy nek nit ko xamanteni kuñu fonk la ñepp xam nañ mbir mi muy liggéey muy mbirum tass xibaar ñepp xam sensibilité yi ci nek waye mu tay doxale doxalin wu rafet doxalin wu and ak éthique and ak déontologie lolu motax ñun ñu naw ko ba lepp lo xamanteni ma nga ca suñu ci woyé dañuy sawar pour téw ci waye duñ mëna ñak sante serigne cheikh loumi nga xamné mo fi téwal monsieur le maire serigne cheikh bara gueye nek maire bu daru naïm mang koy wax señ cheikh legui manan ko demb la mujj di wax ak nit ci mom makoy wax buma xame nit ku ko gën yakana dañu dem ba yowmal qiyam ba pare ma do ko xam ndax bax guñu xam ci mom nek nit ku bax nekkal fa señ bi nekkin wu rafet waye nekkal fa population bi nekkin wu rafet kon señ cheikh ñing lay jotul li nuyo señ cheikh bara nuyul ñuko lu bare bare ginaaw lolu nak suñu téway ci jotaay bi danaka comme niñu ko waxé suñu xarit Arona moñu
yëgal bis bi ñu japp ne ci lañ bok ndax ni ñu démé ak mom waye réccu wuñu ñew gi ñu fi ñew tamit réccu wuñu waxtaan wu am solo wi nga xamanteni suñu baye señ mbay ngiran waxtaan nako fi ak señ Moustapha Seck limu ci doli lool rek daanaka buñ ci yémon ñu ñaan jotaay bi mat ndax yaakaarna ku ne ci ñun ku ne jëlé nga fi ak doliku kon réccu wuñu suñu téway ci jotaay bi waye arona dafa nek ko xamanteni ndaw la waye ndaw luñu naw la ndaw luñu respecté la ndaw luñu jox cër la ba lepp luñu lumu nek rek ñun suñu ci wowe danañ ci ñew lool nak day jaadu buñ ñewé ci kanamu ay mbokam ñu sédel leen kaddu yoy xamné liñu xam ci mom dal moy nit ku djubla nit ku tegg ligéyam ci yoon la nit ku rafétal digëntém ak nit ñi la motax vraiment am nañu mbékté lool ci ñew ci jotaay bi xamna kaddu yi ñu bét la ta kaddu yéene la rek ndax ñun danaka ñun mënon nañu tok rek tataan ci waxtaan yi fi nek talal sëriñ bi ñaanal ñu ta su boba lool dañ koy doylo waye kaddu yi danaka fofu lañ koy gattal di sant mbollem ñi fi tew yépp mbollem kilifa yi fi tew ak mbollem talibé yi fi tew yépp assalamu alaykum wa rahmatullah ba jërëjëf borom tuba a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim gannaaw buñu santé yalla bur bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonnati bi alayhi salatu wa salam sante serigne touba cheikh ahmadou bamba khadim rasoul di ñaanal serigne touba serigne muntaha mi nga xamne mo tok jotaayu cheikhul khadim suñu borom yagal ko fi te wëral ko lool ak njabotuk serigne touba gep njabotuk serigne touba gi nak buñ ko tuddé goor ak jigen mak ak ndaw mo xam talibé ñepp ci lañ bok waye ñaanal serigne amni modou mbenda suñu borom yagal ko fi momit ba yene ja nga xamne am nako ci ligéyam cheikh rafal bu mu agale lepp ñoo ngi yëkëti suñuy kaddu ci suñu turu kilifa di serigne massamba mbacke mi mom cheikh mohammed mustafa mom cheikh mamadou bachir ñu xamne kaddu yi lu ci jup ci jëm ji tolla waye li ci dëng lu ne ci man mi ci jëm ji xébu ji képp la serigne cheikh serigne massamba mi ngi leni nuyu bu baax di jël nuyo bi ak ziar bi diko tek sa loxo ñu jallaleel ñuko ci mbollem kilifa yi nga xamne ño tok ci bir bass bi ndax kat li jotaay bi liko waral lepp moy sa yitté ak sa taxaway ak sa passef ak sa bëgg serigne touba rawati na sa soobu gi nga and liggéey ngir jëmi cheikh rafal ndax sa bis bi ndax mën nañ ci am luñu sédé tuti ndax laataal nga koy jub ay wër ci gannaaw da nga ñew ba ci kanamu serigne touba serigne muntaha mom cheikh amadou bachir sakku ci mom ndigal ak ak ñaan mu am ci mbékté lool ne la insha allah des na ko and ak yeen kon loolu mo waral bis bi tay mo waral domam ji di talibem di serigne massamba mbacke jotaay bi na ngeen xamne jotaay bi wutewul ak jotaay bi serigne touba serigne muntaha ñun ay dongo kep lañ nek seen ron and ak ñom ci liggéey serigne touba bi ndax serigne muntaha kep ko xamne sa yitté moy yitéen lenn rek nga ko wara def moy ñaanal ko mu yagg fi lo te wër ndax moy suñu sak mom lañu am mom lañu yaakar aduna ak alakhira ndax serigne muntaha leppam am jangale la serigne muntaha limu am lepp niñ war dañu taxaw setlu laaj ana lan moko may lenn kep la muy kennal serigne touba cheikhul khadim fim tek serigne touba ken tek ko fa moñu gëna jang moñu gëna xam moñu gëna ragal yalla ci digëntam ak boromam dafa am ben baat bo xamne serigne touba serigne muntaha da koy faral di wax da nan sama digënté ak serigne touba ñewuma ci kenn te lool mu nekk lu wër kon ñun mënu ñoo def lulu dundu serigne touba kenn serigne touba ndax cheikh rafal kat lim am lepp lool moko may kon serigne cheikh na leer na serigne massamba sant na la bu baax
ci sa taxaway ak sa yitté ak sa fassef ñun ci sante gogou ak taxaway bobu dañuy jël suñu lepp doxign ko ci rek bayiko ak serigne bi le serigne touba serigne muntaha di ñaan ne ab mourid ñaar moko wara dal dafa wara wër dafa wara yor kon yalla nañu dal serigne muntaha yit da fay faral di ak ñaan go xamne daf koy faral di wax day faral di wax ne yalla nañu yalla dimbali bañ dajé ak tawfiq serigne touba mu tekki ne tawfiq serigne touba kep ku dajé ak mom sa lepp day yewen sa lepp day barkel sa lepp day kawé wa alaykum assalam bismillah kon serigne bassirou mi bismillah bismillah ak bantu ak xabal wax bismillah kon sa taxaway rafet na lol na nga xamne dal jotaay bi serigne bi selam dal na ci way yaakaar mit dol di ko na ci lol am ba ko tejé moy serigne muntaha day wax ne yalla nañu yalla dimbali bañ dajé tawfiq serigne touba mu taaju tay tek ne tawfiq serigne touba kep ko dajé ak mom tagguto bi mars ibrahim fall mudde tagguto ak borom touba khadim rujul seigne aliou touré mamoun seigne mi la def séré baye seigne fall barki lim la fi jogé ci jamono cheikh saliou mbacké mo wax ni néna boba ca ndaw ñala borom touba khadim rujul moma ñu seigne demal wol ma ibrahim fall ne bima ko woyé ba ñu ñew nek ne ñetta dugg ñet neena ñetta dugg merci ibrahim fall bay serigne fall mu yoni ak seigne yaram bay neena ñet lañ fa fek borom touba khadim rasoul seigne aliou touré seigne bay sar ngeul bay serigne ne bobu xeyfu kay tambi na genn ne salam trafal dugal loxam genn kayfu ñaari témir jing ko bamu tolok jitaay ko bakki mu bayiko fa ne ko bakki jël baramam bi fi tax ñaar témir yi mu randu yiko yifi ci rafal tek ci galamam mu dawatal ko fi taxat ko mu randu mu dawaxtar ko fi taxat ko mu randu ba ñaar témir yi sori serigne touba bay serigne ne na ko bakki ne ko ibrahim fall ne mune mbacke
mu ne ko laaj la alal toxluma dela wo sa borom mi kenn tay kenn ko amul am ñaarel mom la la bëgg kennalel tay batay yaak sa borom gënd kenn ne ko baski ni gees mo sal ni yaram mu ni faal mu lu ko baski wax mu ni ko baski dani laaj la alal mu dela wo dani sa borom mi kenn ta xamulo mo tawhid tay kenn ko amul am ñaarel muy allah wahidun mom la la bëgg kennalel tay batay yaak sa borom gënd kenn ne sal fi fal aj lako ya add kenn ak sa borom neex na lol de dekk kenn ak sa borom neex na lol de bay serigne neena fukki fan lañ ca tek ak juroom ñaar ko baax ci jugge ñeerim ñu bisu touba sa maam lañ ko séralo maami seigne ministre seigne aliou touré borom barikala mbacke joxal ndaw ñi mag ñu doyal nañu xolal da am lo xamni boko dé sét mufrat lay doon mufrat xam nga mufrat moy len lu amulum ñaarel len lu amulum ñaarel ci luqatu arabiyya budé jam mboro lay doon budé lu ñu kenn nak mufrat lay doon tubab tudé ko jinglier bu bari muy pluriel waye mufrad la seigne fallu mbacke da non sa borom doy sa borom da indi tour wi jamono te indi wul jëm ji ndax mu gene gis ko am deureum bari doy na ñuy deden mbacke muy ndax mu gene gis ko am geureumul yalla bani doy na ñuy deden mbacke muni ngeureum du doy deureum du doy aduna ngeureum doy alakhirah fa yalla tek doy nak doy muy alakhirah fa seigne ali touré jeul doy ne ko doy na mom moko sun toi doy na moko mo sa wax lolou moy mufran doy na jëm doy mi yalla bayyi alakhirah le seigne ali touré jeul nepp jëm doy budul mom do deggati ko ne doy na ko le touré sama ko setlu barkala xana serigne ci sa bo dakar lok mom da gam nek ci bokane sa bok lol ay bisam dama cey wo ndax fim nek ni limay wax seigne cheikh ñang mi rek mom lay wax seigne niss fan ju guddulay indi ñaanal sabru musseul ci ak ndok te do li ndimali ndax kenn ku ci ne lañ la taxawulo yang koy taxawal mu yoonu serign bi te gis na ci ñoom melo wo xamni njobotu ci mutuwa basir gis ñoon legi def nañu ko way yiin da ngeen ko def moy lan señ cheikh mi am nay kilifa ci ke señ tayba señ nis mi am nay kilifa ci ke señ aliou toure way ñu soufé wuñu ca way ciir bi leen yalla joxe bakko wuñu ko yalla nako yalla dool tara fenen ndort yalla dako doli dañu ñun nungu kilif tef lañu te sa mam ci ibrahim fall ana kuma di legi bi señ ki mbacke ñewé bi señ bëjum señ yo la ko wax nga ni ma ki wacc na rek ji man la ruk ndé ni la cheikh fall nu ne tere yoon wi dé ni mam cheikh fall tere yoon wi moy dom top bay rek top mag talib top señ motax ñu nangu ko waye ñi nangu nañu ko señ gis nangu ko señ cheikh ñam jere def cheikh moustapha ci cadeau am yoy solo leg rek bu nekk ci basse bi señ batti mbacke toge ci kaw señ basirou dafa ñew waye da fekkon señ mamor mi nga xamanteni bu daayre ñewé ci ku tedd ci cheikh moustapha mom moy lim daayre waye bi señ batti seené rek señ basirou wacc auto bi da di wacc baye fall yépp wacc fi suuf ci la diyenté ak baye moustapha rek ko xolé li lu ko waral mën ma yoon wé démé nonou dom day top baye rek top mak da nga ni teli génn légui té lo mata xam la jël nga man ci ibrahim fall ak mam sœur yi fall dina borom touba mi ñu top ci ndey leen xam mam seynou bu ndjay rek leen xam mam ci ibrahim fall dafa gané jamono mam amadou far roqé tuddé ko ndjayam mam yibrou ngone ndjay
mam mam sere waaw mam ibrahima tuddu xam tudduma mam ibrahim ko ne njaay di jaay ci amadou far rokko ya lañu ko tuddé mu nam ko ba fer mam salif fall gané jamono mam amadou far rokko ya tuddé ko mam salif asta njaay denen dajayam ndax suñu nop mam seydou njaay warulou tek warulou tek de ku la ni xol ko ne bay mu tafa ma xol lu wer bi nga xamanteni mam amadou far rokko jël na mam seydou njaay ndere wak la nek ak mom ba fa la wacc ligue fa la ñuko denc warulou tek keur dajayam gamu nek nak ñu labal ko yaatal ko ba ma ca tawlo mam ibrahim fall tuddu ko mam ibrahim ngone njaay tekke mam salif fall tuddu ko mam salif asta njaay waye nak mam seydou bu njaay mi sen nday fi ke jigen ni muy wete ak dom bay du ko wete ak dom so amul basratul khalbi mo gëna xam domam dal di sukuram ni mam amadou far rokko yam ibrahim ngone mi dama bëgg nga mayma ma diko woyé yam sa xanc mu tak sa mat mu ne ko mayna la ko waye matum l'islam cheikh rafal tak na ko tak na matum l'islam mo indi turu yam sa xanc waye turu ndey la moko ci indi mam seydou ndiaye ko ni mayma ma mo woyé ko yam sa xanc mu tak sa mat mom amadou far rokko ni ko mayna la ko mu diko woyé yam sa xanc mu tak sa mak matum l'islam muniko salif astamin dama beug nga mayma ma diko woyé bakuta bakuta muniko wa muniko mayna lako xam ngeen bakuta beur yi magi dañ ko mak mulukiku waye mbeur musam mam salif fa fil sam te bu ngeen songo mu tek la ci souf ta mom bu sampé mbeur mu mangu film sampam mu tek la ci fouf mujju bu sampaté mom mam salif fall mbeur mu duggu fil kindu ko fil ta ko samp bu filé tam samp ngén ko bari wumak yow légui mu talal ay ñaar loxom ñu ni bakuna bakuta mo do ñu déwal ye jinn bakuta mbeur mu ndaw ñu ni teggal bakku mu yëkëti ñaar loxom ni bakuta mbeur mu ndaw teggal bakuta ñu ni mbeur mu ndaw mbeur mu mag mo samp mam salif fall fil samp bu ngeen leewo mu tek ci souf te bu sampé ku fi samp bu ngeen leew tek ci souf mujju bu sampé di ko fel te ko samp bu fi samp ngeen ko bari mak yow bakku ta tere def Sangam Sheikh Saliou
la bis taxal ko fi tan wolu mbo dem dang yi ko tuba xel ko xel ko xali mbacke wolu ne ñew mu na taggo to jot nafas nafas taggo ngir mbo dem di jallu lay warna jap warna jap motax ci allah ji maliki ni borom tuba fa jaati lu kala sa tuba am bala kun jala fi mo ko tamba tamba bay na ci yepp ci lu jaale jehu jehu zaaka jehu khidmatin khidmato yow rata ni kenn mu tamba ni jaal ki moy ego ni jaal ni jaal di bop tuba di bop tuba ya di bop tuba di bop tuba bay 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 يسره خطي في كل صلاة وخيره من خدمة مستوصلا لم يحكم المجد والهب إلى روضته والبيت سادا وإلى وعلى آله وصحبه وحضر آمن آسف روفي ما يرده في مكان ومرد بلا رابة ولا قدر آمين يا رب العالمين ويلا سلبيات السالم مبلغا يا خادم يا مهدم إلى البيت ذا الأرام وإلى المدة المنورة على ساكنها أفضل صلاة وأن ما تسلم آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صل الدوام وسل سلاما واشكر خلاما
tv.com di fassal bepp doxinu mbotay gu nama jeme rewmi ci kanam bu len passé abonné ci scène bi tangen beus colosse notification bi ngir jot yeneeni video yu gëna tar.